asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu maam Abdoul Aziz mu sama papa Serigne Mbaye Sy Abdoul Aziz barke alxuraan ñu ngi lay ñaanal nga am téeméeri at si billaay bu la yàlla defee milliardaire taalibe Seydi Hadji Malick dinañ kontaan sa xol rafet na bëgg nga taalibe yi yërëm nga leen si Malick ñu ngi lay ñaanal yàlla nga am téeméeri at yàgg sa xarit bi Mame Maodo Ndiaye si Malick yàlla nga fi yàgg di wér ci barke yonent bi ak sa xarit bi ak sa copain bi nga xamante ni mu daf maa la jël si Malick ñu ngi lay ziar si Malick ñu ngi lay sant dafa bon si Malick ñu ngi lay sant si Malick taalibe yi kontaan nañ ci yow si Malick taalibe yi kontaan nañ ci yow si Malick sa taalibe moom Seydi Hadji Malick yi bëgg nañ ci yow fu waay xewlee ci àddina nga sol sa daal fekk leen fa kon si Malick ñu ngi lay sant di la ñaanal yàlla bu la kenn ëppale ci sa maam Seydi Hadji Malick sa xarit baa ngi ne waaye moo dóorul ngàddu wu rëy ma waaye kenn du sama waaji barki yonent bi Njaay kenn du sama waaji Njaay maa ngi lay ñaanal yàlla nga nekk milliardaire ci barki yonent bi li nga ma jox bari na juróomi dépense laa ci dépense jërëjëf Njaay